أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على الموصوف بالكرم والجود. mbokki taalibe yépp ñoo ngi leen di siyaare di leen wax ni suba ci ajjuma ji mu yawma Ashura képp ku yàlla dogal nga man lii may bëgg a wax na nga ko def, ndax boo ko defee sunu borom dana la defal xéewal yu yaatoo ba doo soxlaal kenn dara. sunu borom dana la aar, dana la sàmm, dana sàmm sa njaboot insha allahu rabbi. da ngay def salaatu ala nabi boo mën baax na nga def ko téeméeri yoon. boo paree nga tekki yaa ilahuna wa ilahu kulli shay'in yaa xayu yaa xayuum yaa zal jalaali wal ikram téeméeri yoon 100 fois. boo paree nga tegaat ci salaatu ala nabi téeméeri yoon ba pare tekki suuratu sarax yi muy alam nasrah juróom-ñaar fukki yoon insha allahu rabbi. boo ko defee li la ci suñu borom di defal yow ci sa bopp looy teg sa bët la insha allahu rabbi. maa ngi ñaan képp ku ko jot